فسورة إبراهيم تبقي تذكرا إذا أبى للمولى علي وتفكرا متى دفنوني في تراب تحدثوا. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم والصلاة والسلام على رسول الله سيدنا محمد ibn abdillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala. mbokk yi gannaaw bi ñu sante yàlla julli si yent yàlla muhammad sallallahu alayhi wa sallam ñu ngi ñaan ngërmande yàlla ci mbooleem ay xalifaam di nuyu mbooleem ñi nga xam ne ñu ngi suivre suñu émission bi di Kaashiful Ilbaas nga xam ne émission la boo xam ne bëri na lënt yoo xamante ne si mbaax ak yàlla incha allah bëgg nañ mu leeree ci émission yi. loolu nag waral na tey ñu ñëw ànd see ki nga xam ne ku ne xam ne ko ci leeral ci lënt yi nga xam ne am na ci diina ji rawatina ci tariixa bi ay wax yoo xam ne mu ngi am ci biir tariixa bi te nekk ay wax yu lënt yoo xam ne bëgg nañ moom ànd ceeg moom mu def ci ay leeral rawatina faydu Cheikh Ibrahim bi ak mboolem diina ji daal lépp loo xamante ne ay lënt la yoo xam ne jaaxal na nit ñi incha allah si kàttul yàlla fas yéene dañ ci ànd ak moom mu def ci ay leeral incha allah comme ni ngeen ko gisee si suñu émission yi passé moom nag mooy Cheikh Ousmane Mbow nekk muxaddamu Mawlana Cheikhul Khayri nekk tamit koo xam ne jàmbaarul islam la ku ne xam na ko kon dañ koy bàyyi mu nuyoo ak mboolem ñu koy seetaan ñu nekk ci réew mi ak ñu nekk ci bitim réew yëpp su ko defee ñu ñëw ak moom si laaj bi nga xam ne bëgg nañ tey mu leeral ko incha allah bismillah. waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatu gannaaw sant yàlla julli ci yonent bi alayhi salaatu wasalaam maa ngi nuyu mboolem ñi seetaan yëpp di ko jaarale sa buntu di ñaan yàlla yal nañu yàlla defal tawfiq ci suñ jotaayu tey bi pour tënk duñ guddal ñu ngi ñaanal réew mi di ñaanal kilifa diine yëpp bismillah. macha allah alhamdulilah ñu ngi lay ndokkeel bu baax si nuyoo bi nga xam ne gàtt na waaye fasaxa na jotale na kon suñu laaju tay bi donte la nag bëri na wax ji luñ koy dégg si yenn ci muxaddam yi rawatina ñi nga xam ne sax mën nañ ne ñoom dañuy woote ne sax ñoo téye diina ji nga xam ne benn waxu Cheikh Tidiane la bu ñuy wax bu Cheikh Tidiane waxee na al aalimu ala al xaqiqa man yushakkilul waadixa wa yuwaddixul muskila nga xam ne Cheikh Tidiane daf ne borom xam-xam bi ci xaqiqa dafa ñëw fekk lu lënt mu leeral ko ñëw fekk lu leer mu lëntal ko mu nekk wax joo xam ne wax ju xaw a lënt la parce que nan la borom xam-xam di ñëwee fekk lu lënt mu leeral ko loolu xam nañ ko ci xam-xam waaye ñëw fekk lu leer nañ mu lëntal ko loolu it lu jaaxal nit ñi la nga xam ne am na ñoo xam ne liggéey nañ ci liggéey bu yaatoo yaatu man mii bokkoon naa ci mbooloo moo xam ne lañ gëm mooy borom xam-xam mën naa ñëw fekk lu leer ci alxuraan ak sunna mu lëntal ko ba nga xam ne mën na cee naxee ñu bëree bëri te lëntal boobu it du dëppook alxuraan ak sunna waaye dañ ci naxee nit ñi ne Cheikh Tidiane moo ne borom xam-xam bi mën na ñëw fekk lu leer mu lëntal ko wax jooju nag bëgg nañ nga ñëw indi ñu si ay bayaan kem sa temps lim la may rek nga xam ne bëri na jotaay yoo xam ne bëgg nañ koo def ak yow ci yenn wax yi nga xam ne wax yu lënt la te jaamu yàlla yi ñu ngi ci am problème wala ñu ngi ci nax ay nit tey suñu question boobu lañ bëggoon nga leer lañu ko al alimu ala al xaqiqa man yusakkilul waadixa wa yuwaddixul muskila kon bismillah sëriñ bi. alhamdulilah wasalaatu wasalaam ala rasulillah laaj nga laaj bu am solo mën nañu wax ne ci ñu war a yi ëpp solo ñu war a leeral ci jamono bi ci la bokk muy al alimu ala al xaqiqa man yushakkilu lwaadixa wa yuwaddixu lmuskila li siati ilmihi wa kasrati fahmihi wa xusni nadarihi wa taxqiqihi fa haza lasi yajibu xuduru majlisihi wal istimaa min garaibihi wa fawaidi ilmihi wax ji foofu la yam
Cheikh Tidiane daf ne borom xam-xam bi ci xaqiqa dafay leeral lu lënt loolu ñëpp xam nañ ko waaye dafay lëntal li leer loolu mooy problème bi lu ko may nag li science mi ngir yaatuwaayu xam-xamam lan mooy xam-xamam boobu mooy alquran ak sunna ak waxi borom xam-xam yi aju ci alquran ak sunna nga xam ne mu ngi ci téere yi mu géeju ci lool loolu mooy almu bi après nag fahmu soog a ñëw léegi nag kon nit ku koy incarné du day nekk ku yaatu xam-xam soog a fahmu soog a ñëw du ku ñëw rek ne dama am fahmu waaw du ko ñëw incarné fahmu kon wax la bu jara taxaw seetlu Baye ku ne xam na ne ku yaatu xam-xam la ci téere yëpp waaye tamit ku am dégg-dégg la yaatu xam-xam bokk na ci mokkal alquran mokkal hadis yi mokkal masab yi masala yi xam ci xam islam bi téere yi borom xam-xam yi loolu gis nga ne ku ci yaatu la moom Cheikh Ibrahim loolu nag boo ko amee boole ko kasratul fahmi moo tax wax la boo xam du ku jóg rek yaa ko mën a wax koo xam ne yàlla mayul la nga mën a gëstu ndax jàngoo mën a liir mënoo incarné wax bi koo xam ne yàlla mayul la nga maîtriser alquran maîtriser ahadis te ñaar yi ñooy diine ji gannaaw go waxi borom xam-xam yi aju ci alquran ak hadis ci mboolem fànn xam-xam yi aju ci alquran ak hadis dégg nga su loolu soo yaatoo ci loolu ba pare boole ko kasratul fahmi dégg nga su waa la ñuy xaar ci yow nga lëntal li leer wa xusni nazar yi ak rafet nooy seetantalee mbir waxul wa suu u nazar yi rafet nooy seetantalee mbir yi maanaam nooy defee tëddëbur ci alquran ak sunna wa taxqiiq yi ak sa dëggal léegi nag su yii yëpp dajee nag kii aalim la ci haqiqa war na nag kon teew jotaayam ndax ku mbir yi dajee ci yow wax dëgg fa ku teew sa jotaay dana fa dégg yu tumaranke ndax sa xam-xam bu yaatu sa dégg-dégg yu bëri te dëppoo xam-xam bi ba pare nag danañ gis ci yow ay xam-xam yu tumaranke ak ay dégg-dégg yu tumaranke yuy feeñ ci yow ak ay delluwaay yu tumaranke yooyu delloo nit ñi ci ay téere ak ay atte yu tumaranke yoo xam ne dafa lëndëm ci nit ñi gisuñ ko mën koo génnee ba fa waaye di almi ak xam-xamam bu njëriñ ndax dafay dëppoo alxuraan sunna te boo ko déggee dafay da ngay am leer te da nga koy mën a dund du xam-xam boo xam ne da nga koy jot gën a réew gën a xamadi gën a mën a fen gën a mën a tiriyan da lay ragalloo yàlla xam-xam daa am njëriñ ilmun naafi' su ko defee loolu mooy texte bi léegi nag dafa am baat yoo xam ne même da nga koy fekk ci alxuraan exemple tey dafay lëntal lu leer dafay lëntal li leer gis nga baat bi ñi nga xam ne ñooy inkaar Cheikh Tidiane buñ ko gisoon danañ ci inkaar Cheikh Tidiane dañ ci wax Cheikh Tidiane lu nekk ndax borom xam-xam day lëntal lu leer ñoo ne voilà gis nga sufiyanke yi lii lañ gëm diina ji day leer nañ ñu ñëw dañ koy lëntal gisoo seen sëriñ Cheikh Tidiane nee day lëntal li leer kon ku gëm Cheikh Tidiane te xamul fu muy teg tànkam mën na ko utiliser pour yàq lu bari waaye ku gëmul Cheikh Tidiane it mën na utiliser wax ji pour yàq lu bari loolu point la bu am solo dafa am wax yoo xam ne tey man mën naa ñëw ne Cheikh Tidiane nee na aalim càq day lëntalu leer te man mi
man mi wax loolu fas yéene lëntal de nekkuma alim fahmu laay incarné waaye aw ma xam-xam bu yaatu jànguma sama jàng soriwul ay bayti lañ may jox may mokkal ak ay aaya ba pare ma bugg a wane ne man la kooku fekk texte bi dafa yi ci ne ci texte bi daal dajee wut ci man wala muy sama sëriñ di ko incarné ma bugg a wax ne moom la te li ñu wax ci texte bi dajeewul yëpp dajeewul sama sëriñ jëlal point bi am solo mooy li siati ilmihi ngir xam-xamam bu yaatu wa kasrati fahmihi nga xam ne man sëriñ bi mën naa ko wax ne ku bëri dégg-dégg la waaye mënumaa war ne ku xam-xamam yaatu la te xam-xam buñ ko tegee teg dégg-dégg lañ jublu ci xam-xam mooy texte yi niñ ko maîtriser ba ñuy wax ne xalifa yàlla bu téere yëpp raafoon mën na koo bindaat mën na koo dicté nii ñu bindaat ko kon loolu lu muy jublu mooy xalifa yàlla téere yëpp mu ngi ci bopp bi mooy point bi parce que loolu tax nga atte taxaw nga mën a wax ne lii mooy atte bi ñi naan lii amul gisuñ ko fenn nga génnee leneen dem leen téere sàngam allahu akbar wala ñu ne vérifié ne alxuraan ba hadis ba mu jeex gisuñ ko nga génnee benn aaya ne romb ngeen ko wala nga génnee hadis boo xam ne nit ñi mosuñ koo jàng loolu xam-xam bu yaatu moo koy may wala ay benn bayti génn bayti bi daal mu ngi ñi ñaa ngi koy mokkal mais koo laaj fan la bayti bi ne mënu koo xam ñu laaj la nga ne mu ngi téere sàngam loolu xam-xam bu yaatu moo koy maye nit wax ba pare borom xam-xam wax yow nga gis ne lii mu wax du wérut te kasratul fahmi may la ko nga mën koo détaillé indi texte yi wane ne wérut yaa ngi dégg loolu fekk ku mag la waaye yaa ko sut xam-xam moo tax nga mën a def loolu léegi nag kon li siatien mii dafa jar a bàyyi xel Ibrahim beneen bi ci tegu mooy dafa am ñaari dégg yu nekk ci wax bi dégg-dégg bu njëkk bi du dëppook alquran ak maanaam dégg-dégg bu njëkk mooy fekk lu leer nga lëntal ko maanaam dafay am wax yoo xam ne bu ñëwee boo ko firee la nga cey dégg borom jublu ci loolu ma jox la benn exemple falama janna alayhi laylu ra'a kawkaban qaala haza rabbi Ibrahima dafa gis biddiw bi ne sama borom a ngi nii yow tey mën ngaa xëy toog ne biddiw mooy yàlla ñoo la foo ko teg nga ne Ibrahima nee na biddiw mooy yàlla te Ibrahima yenentu la dëkk bi am coow dëgg la de ah waaw dëgg la de bàyyi ne kon bu ci jublu woon ne mooy yàlla day bokkaale kon bàyyi du fekk wax ji rek jël ko comme nuñ ko waxee noonu wala boo ko firee lam lay jox jubluñ ci loolu wax yooyu nag daa bëri ci téere yi léegi jaahil bi jàngut maîtrise wul xam-xam maîtrise wul ni alxuraan di waxee moom mën naa ñëw ne biddiw mooy yàlla loolu ku ko weddi alxuraan nga weddi dégg nga kere coow lu rëy ci dëkk bi dégg nga bàyyi ne law xasada anal kawkaba rabbu la kaana mushrikan fekkoon daf caa jublu xam nga boo ko firee la nga cay dégg mooy biddiw bi mooy sama borom kon biddiw mooy rabbu Ibrahim loolu nga ciy déggee léegi nag dégg-dégg boobu dégg nga bokkut ak li ci Ibrahima jublu bokkut ak li yàlla di seede après yàlla fu mu tuddee Ibrahima danaan mos a bokkaale te bokk na ci bokkaale yi joxañ bindeef def ko yàlla kon Ibrahima xam na ne yàlla xam ne Ibrahima jublu ci wax jooju la nga cey dégg jubluwul ko ca loolu moo am solo la nga cey dégg jubluwu ko ca Ibrahima it balaay aaya ji di tëdd nee na inni wajjahtu wajhi lillazi fatara samawati wal arda hanifa wa ma ana minal mushrikin maa ngi janoo ki bind asamaan ak suuf kon asamaan ak la ca biir ak yëpp dégg nga
am nañ boroom te jël na point ci biir asamaan ne haza rabbi yàlla moo tax fu mu tuddee alquran bàyyi ne yàlla fu mu tuddee Ibrahima dana mos a bokkaale parce que point boobu su ko yàlla leeralut nit ñi dañuy jàpp ne Ibrahima haza rabbi biddiw bi la si jublu xamar bi haza rabbi xamar bi la si jublu dégg nga naka noonu tamit weer bi kon da ngay gis ne baat bi boo ko firee lam lay jox jubluñ ci loolu ba wax ji na dafa bokk ci buntu yooyu parce que tamit bokk na si ñu bëri luñ ciy naxee nit ñi mooy li kasratil fahmi yi déedéet li kasrati li siyaati elmi moo jiitu waaw wa kasratil fahmi yi léegi nag ki ngay ooteel loolu da ngay seet ndax am na siyaatu elmu d'abord parce que siyaatu elmi mooy waral léegi say dégg-dégg nga man di ko peese dëgg la xam nga bu fekkee da nga am dégg-dégg war ko peese ci alxuraan sunna te yow mënoo lee téere bi mënoo firi mënoo naxu mënoo nangam léegi lan lay jur après gëm loo ko ay nit ba pare nit ñëw di ko leeral nga ne naa ko rey mu dee te sama succès lay yàq sama daraja lay yàq daf maa añaane li ma jot a am te fekk borom lim jot a am li ko may daganut xam nga alal la nit dana ko am fekk mu dagan nit dana ko am fekk daganut mbooloo it mbooloo la nit dana ko amee ci lu dagan nit dana ko amee ci lu du daganut kon bul xool jëmmi alal ja jëmmi mbooloo ma rek waaye lu la may mbooloo mi jaamu yàlla bu ñëwee nag di leeral loolu da ngay xam ne lii daf lay xeñ sa mbooloo mi te mbooloo mi comme ci ngay amee yëpp léegi pour nga jàmbali su ko ak nit ñi mooy daf ma añaanee pour nit ñi ñàkk comprendre it loolu lañ koy jàppee mais nag comme yow xam nga si yoon da ngay continuer rek kon léegi nag bu fekkee ne wax ji dafa daanu ci yow bu fekkee jullit aqal la wala taalibe Baay xaqiqatan taalibe Cheikh Tidiane xaqiqatan waaye boo ne jullit aqal rek taxawal boo firee baat bi la nga ciy dégg boo déggee wax bi da nga ne est-ce que kon lii Cheikh Tidiane a ko wax borom xam-xam day fekk lu lënt lu leer mu lëndëmal ko loolu mooy point bi nga war a njëkk a taxaw ndax Cheikh Tidiane dane bu ngeen déggee ne maa wax dara peese leen ko bu dëppoo jël leen baleen kon boo déggee Cheikh Tidiane wax lii ne da nga borom xam-xam bi day lëntal li leer te yow nga xam ne yonent bi yàlla daf ko yónni pour mu leeral li lënt wa anzalna ilayka dhikra litubayyina linnaasi ma nuzila ilayhim leeralal nit ñi li ñu wàccee ci ñoom mujaddid yëpp ñoom it ñëw pour liggéey ci buntu boobu wutu ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nga xam ne lépp lu yonentu jotut ak leeral ba dem gannaaw moom jotale ne li ñu wàccee ci moom ba pare mu des leeral lu yonentoo xam loo xam ne leerul gannaaw ga gis nañ ne leerul kii ko uutu rek mën na koo leeral te jotuñ ci kon kii ko uutu rek mooñ ci mën a dimbale kon suñ ñëwee ñoom it dañuy liggéey ci litu bayi na moo tax laa tuxarik bihi lisaanaka ba aay yi jeex fa mujjee yàlla daf ne ko su ma inna alaynaa bayaana leeral gi ñun la war kon liy wàcc di alquran ñoo koy wàccee waaye liñ koy leerale it ci ñun lay bayee ko yonent bi sallallahu alayhi wasallam ubbi benn porte mooy nit mën naa enu fiq te du ci am dégg nit mën naa am fiq am ci dégg di ko yóbbul ku ko gën a dégg te comme koy yóbbul fekkeewul ba fiq ba di wàcc mooy ba texte bi di wàcc kon texte yi tëju na aaya ak hadiis yi waaye dégg-dégg moom tëjuwul kon nag ki représenté yonent bi ci jamono moom mooy ëpp dégg-dégg ndax yonent bi moo ëpp dégg-dégg kon ki ko représenté moo ëpp dégg-dégg ci alquran ak sunna Baay wax na ne gisuma ko moo ko gën a dégg parce que boo waree ci àdduna ba dajal doo fekk ku mel ni Baay ci jamono boobu
dëgg la dëgg la comme ni mu waxee ci Abdoulaye Daaj dégg nga wa qudwati abdul ilahi fardun dégg nga man laa lahu fi sa zamani niddun fi la ilmi wala irfaani foofu al mufradu bal misluhu baynal wara la ay jotu maanaam ci xam-xam ak ci xam yàlla Abdoulaye Daaj fardu la ci kenn la ci dégg nga parce que jamono bu Abdoulaye Daaj di dund wëral àddina ba mu jeex doo gis ku mel ni Abdoulaye Daaj ci xam-xam ak xam yàlla te xam yàlla dafay dugg ci buntu dégg léegi nag kon wax ji soo ko jotee ñu ne la Cheikh Tidiane nee na borom xam-xam day fekk lu leer mu lëntal ko dafa am ñaari dégg benn dégg bi mooy da ngay fekk lu leer nga lëntal ko dégg boobu dégg la bu bàyyeekoo ci seytaane ci misaal yàlla wax ci alquran ne xam nga pas-pas yi ñu war a gëm ci diine yëpp leer na ci alquran dëgg la dëgg la dégg nga alquran aaya yi ci leer daanaka moo ëpp yi xaw a lëndëm lënt dëgg la dara lëndëmut waaye li xaw a lënt nit ñi dëgg la mais lëntu sax yàlla lënt nit ñi dëgg la dëgg la nga xam ne dafay laaj taawil waaye boo ko firee la nga koy dégg jubluñ ci loolu il faut nga taawil ko su ko bëgg nañ sax incha allah su ko sa temps mayee yenn ay lu si mel ay wama ramayta is ramayta bëgg nañ ci am ay jotaay ak yow allah wa rasul ahaq an yurdu yenn wax yooyu nga xam ne ñu bëri lënt na si ñoom firee nañ ko nu ne am si macha allah alhamdulilah yoo xam ne du dëppook alxuraan ak sunna yooyu yëpp bëgg nañ ci am ay jotaay même buñ ko mënee am semaine bu nekk sax benn émission même bu fekkee 30 minutes sax doy na alhamdulilah incha allah di ko sàkk ci yow incha allah mbokk taalibe yëpp ñu koy xaar tamit incha allah bisimilah continue aywa xam nga tey boo jëlee lu mel ni ba nga sànni woo yàlla sànni ñu daw ba lu war a mat ay siècle ay gars yi ñëw ne kon yonent bi mooy yàlla dëgg la ñaari mbir mooy am ci mbir yi mooy kii wax ak yonent bi ne ko ba nga sànni woo léegi kan la dëgg la ak yonent bi ñuy dàq ak sànneem kon wax bi rek différencé na dëgg la différencé na ko dëgg la léegi yonent bi nga xamee ne moom lañ wax loolu moom mu indi ci hadiis ne man jaamu yàlla laa duma yàlla kon ñaar rek moo am da nga naa yonent bi déggul aaya ba dëgg la dëgg la de waaw loolu lay niru de dégg nga bàyyi ñes na fa ma daaw nasaara xaliyank bul wax ne yonent bi yàlla boo wax ne yonent bi du yàlla kon da nga naan bàyyi déggul aaya bi xanaa dëgg la Cheikh Tidiane ne yonent bi du yàlla xanaa kon da nga naan Cheikh Tidiane déggul aaya bi xanaa dëgg la dëgg la kon dafa am aaya yoo xam day jegele yàlla ak yonent bi waaye du def yàlla ak yonent bi benn aaya boobu kon dana ci ñëw ak jotaay lu waral wax ji demee nii dëgg la incha allah indi na ak jege nag mais indi wut yaa ngi dégg maanaam yàlla mooy yonent bi yonent bi ak yàlla indiwu ko waaye dañ koy indi waxu Baay Ñas leeral ko macha allah am na solo yaa ngi woon ci maanaam ay alxuraan am na ay waaw léegi nag am na ay yoo xam ne lënt na nit ñi dafay lënt nit ñi mais yàlla dara lënt ko xam nga tey boo ñëwee ne yàlla day dégg day gis yow da ngay dégg gis kon yaay yàlla kon boo seetee baatu dégg am nga ko yàlla am ko dëgg la kon niroole ngeen ko dëgg la waaye taxut nga niroog yàlla parce que na muy déggee ak yow ni ngay déggee du benn dëgg la yow waxtaan wi may waxtaan mën naa am su ma ko waxtaanu doo ko dégg dëgg la dëgg la te yàlla balaa ma koy xelaat sax ba koy wax sax moom xam na ko dëgg la wa in tajhar bil qawli fa innahu ya'lamu sirra wa axfa wa asiru qawlakum aw isharu bi innahu alimun bi zaati sudur kon nag yow da ngay dégg man ma yàlla di dégg kon yaay yàlla yàlla wax ci alquran ne
yàlla moo leen bind seen biir yaay xamu leen dara est-ce que mën ngaa wax yàlla am na benn moment xamul dara man nga ñëw ne yàlla kan mooy yaayam ah mu defal la dégg ak gis ak xel léegi yow loolu dañ la ko defal ndax mën nga wax ne yàlla dañ ko defal kon ndax lii yàlla am na tur bi am nga tur bi rek égal loolu yaay yàlla ndax genre gis waxtaan yi yéen daan ko waxtaan wala Cheikh Tidiane wala Baye day nekk ay mbir yoo xam ne boo gëmee ute nga ak yàlla ute nga ak yonent ute nga ak Cheikh Tidiane ute nga ak Baye daanaka bokkatoo ci diine ji dëgg la réew mi nag moo amul xaad yi ñu mën a attane kii yéeféer la dëgg la dégg nga waaye buuru Mbayeen bépp ko xaad yi maa Abdoulaye xaad yi la woon dëgg la Baye bi muy yebal doom yu jàngi si ñenn ci ñoom bokk na ca lu mu leen wax ne maa ngi xaar ci yéen ay xaad yi dëgg la ay attekat dëgg la ñu ngi ñaan yàlla nag yàlla feeñal loolu dëgg la incha allah beneen bi ci tegu yàlla am na ñaari loxo yow ak nga ñaari loxo ba dee daaw nga ne yàlla am na ñaari loxo am na ñaari loxo kon maa yàlla ah ñooy la déedéet yàlla ñaari loxo mi ndey yor lañ yow na si ñaari loxo yi ndey jor ak càmmoñ leen dëgg la kon boobu leer na dëgg la kon nit kuñ gëmloo ne yaay yàlla war nga xoolal sa ñaari loxo rek boo amee ñaari loxo ndey jor commencé nga xool ndax mën ngaa nekk yàlla am déet te loolu rek mooy tax nga nekk yàlla nag waaye xoolaaleel loolu rek dëgg la boo ko ñàkkee nag an yamin rahmaan wakil taa yaday yamin dégg nga beneen bi ci tegu mooy lëntal li leer yaakaar naa ki uuti yàlla bu ñëwee fekk li leer ba pare pas-pas yi nit ñi gëm ko ba pare mu ñëw lëntal ko kooku war nañu xam ne uutuur yàlla wallaahi dëgg la ñëwul pour dooleel diine ji waaye dafa ñëw pour yàq diine ji dëgg la waaw loolu jar na leeral nag loolu dafa jar a bàyyi xel ma jox la benn exemple leer na ñëpp ne yàlla moo fi njëkk lépp léegi Cheikh Tidiane ne alim mooy koo xam dafay lëntali leer leer na ba pare nga ñëw ne yàlla fii la ko asamaan suuf moo fi njëkk yàlla kon yow yaa ngi liggéey ci waxu Cheikh Tidiane bi dëgg la te li ñu waroon a njëkk a xaar nga ne ñu dégg-dégg bii kat dëppoowut ak diina dégg-dégg biñ ci bëgg a dégg ñun dëppoowut ak diina wax ji nag am na beneen dégg-dégg buñ ko mën a indil mu dëppook diina loolu la ñuy wax ne lépp lu xaw a lënt dañ koy taawil moo tax boo demee ci alquran yàlla dafay wax yonent bi ne ko huwa llazi anzala alayka alkitab yàlla moo wàccee ci yow alquran minhu ayatun muhkamatu hunna ummul kitab dëgg la am na ay yoo xam ne leer na naññ dégg nga am ay yoo xam ne wa uxaru mutashabihat am ay yoo xam ne dégg nga dafa xaw a lënt ci nit ñi léegi nag mu ne ko nag ñi nga xamee ne dañoo jeng jubuñu ci jullit ñi ñoom dañuy topp rek yi lënt dëgg la man ngaa ñëw ne ma yàlla ak yonent bi benn la wala wa rasul aaxu an yurdu dëgg la gis nga de maam ñoom yu lënt yi rek la ñuy topp minhu ittiraa finna ngir sàkku finna am ci nit ñi jaxase jullit ñi parce que yow ci ngay siwee ci ngay amee mbooloo ci ngay waxee lu kenn mës a dégg ci ngay nangam ci ngay nangam dëgg la mu ne nag benn dañoo jubuñu moo ko waral mais ku jub da ngay topp yi leer ak yi lënt nga xool Baye Niass yi lënt ndax daf ci daan génnee pas-pas yu dëppoowut ak yi leer wala ñim yaroon ñoom sérialisé ñoom Baye Mey wala ñoom dañoo gisul aayo yi wala ñoom misri wala ñeneen ak ñeneen gis nañ ko dégg nga wala Cheikh Tidiane ak ñi mu ànd wala yontu ak saaba yi kon yoon wuñ ko sóobu woon nga sóobee ko yoon boobu mooy li lënt boo koy tekki la nga cey génnee bu mu uuteeg la leer dëgg la bu uuteeg moom rek leeroon na ne yàlla kenn la nga ñëw nañu yonent bi yàlla Cheikh Tidiane la Baye yàlla kon léegi ñaata yàlla ñeenti yàlla kon xam nga leeroon na dëgg la léegi nag yow waxu Cheikh Tidiane moo tax nga ñëw ne yow da nga koy lëndëmal pour nga nekk aalim ci haqiqa dëgg la li waroon mooy comme alquran leeral na ne yàlla kenn la yow boo ñëwee gis wax ju mel nii
li nga war a teg mooy wax ji kat bu fekkee li lëndëm dañ ko war a li leer dañ ko war a lëndëmal kon loolu du ñëw pour defar diina waaye dafay ñëw pour yàq diina dégg nga kon soo déggee ne yonent bi yàlla la ah yonent bi mënu nekk yàlla parce que alxuraan wax na ne yàlla kenn la loolu lu simple la léegi nag xam nga problème bi fu mu amee ñun ci suñ biitaalee bàyyi ñun ñoo am problème li yonent wax ne buñ demee ba nga xamee ne nit ku nekk daa yéem dégg-déggam daa yéem gis-gisam am na fu ñuy toll ku nekk nattal boppam fexe diinaam mucc léegi ne lii xew nii loolu lay lancement parce que Baye Niass dafa wax mu ne doomu aadama ñeent xaatir ñooy wàcc ci moom te loolu taalee Baye xamuñ ko li ci ëpp xamuñ ko dafay am xaatir dégg-dégg booy xam ne ci yàlla jógee ko am dégg-dégg bàyyi ko ci malaak am dégg-dégg bàyyi ko sa bakkan yow am dégg-dégg bàyyi ko seytaane léegi dégg-dégg bàyyi ko sa bakkan ak seytaane du dëppoo alxuraan ak sunna léegi ne su jiituwul nga xam ko da ngay jàpp ne lépp lu rot sa xel rek dëgg la problème boobu moo ñu dal lu mu xaatir dëgg la te léegi wax jooju wérul parce que da ngay am xaatir boye ko ci bakkan ak boye ko seytaan te lii ma wax ni bàyyi nga ko ci tafsir bi mais Cheikh Tidiane indi na ko Jawahirul Maani ndax na xaatir séddal nañ ko ñeenti xaaj kon problème fii la njëkk a nekk dégg nga maanaam su fekkoon ne léegi lii am na man su ma xaatiree dara damay koy peese wa sama rafa'ahu daal misaan ala tatghaw mooy kon peeseel mais bul beew dégg nga mais est-ce que wax ji yow ni nga ko xamee nii di ko jàngale nii est-ce que muxaddam yi ñu ngi koy defee noonu parce que déedéet muxaddam yi ñoom ñoo gën a ree taalibe yi jàpp naa ne di ci ëpp si ñoom jàngale woon noonu waaw parce que taalibe yi amuñ problème muxaddam lañu am kon yenn pas-pas yi faydu bi amul problème soobu nit ñi soobu ci faydu bi mais fu ñuy jaar dëgg la problème muxaddam moo am ci faydu bi waaye nit ku bëgg bàyyi rek bëgg yàlla rek ñëw dugg ci faydu bëgg àgg ci yàlla loolu faydu bi amul problème bi dëgg la mais problème fooy jaar nag ci ban buntu ak li ngay utti ci yàlla ci bàyyi ndax xam nga lan la ak boo ko amee noo koy xamee boo ko ñàkkee noo koy xamee ñëpp ci bëgg bu la taxee soow pays bi da lay réer ndoxam xorom man ta fañ mar léegi nag ndoxam xorom yi nag mooy xaatir yi dëppwut ak alxuraan ak hadis yooyu ci ndoxam xorom yi la bokk léegi nag kon problème bi loolu moo ci li ci njëkk ku topp yonent bi man yuti rasul faqad ata Allah ku topp yonent bi xat gis nga xat mu ngi bëgg a rey taalibe yu bëri xat dëgg-dëgg mu ngi bëgg a rey taalibe yu bëri ku topp yonent bi dëgg-dëgg yàlla nga topp dégg nga yonent bi déggewu ci ne mooy yàlla ma mi aay bi wàcc ci moom Cheikh Tidiane déggewu ko ci Baye Niass déggewu ci yow nga ñëw déggoo ko ci ne ñii ci yow lañu wàcc te boo toppee aaya bi ci kanam rek wan na yonent bi ne ko doo yàlla miy wax man yuti rasul faqad ata Allah bu man tawalaa fama arsalnaaka alayhim hafiza koo xam ne nag topp la nag léegi sama diggante ak moom la du sa diggante ak moom léegi man maay xafis bi yow say newtu ci kon xam nga xat bële dafa wane ne yonent bi sallallahu alayhi wasallam moo jege yàlla moom la yàlla yónni mu représenté ko lim ko wax ko ci topp yàlla nga topp ko ci topp toppoo yàlla te yonent bi mooy ki gën a jege yàlla moo sës ci yàlla ndax mooy yàllay joxe muy séddale dégg nga léegi ne kon su ko defee boobu aay boobu kon leer na nga ñëw ne kon xat mooy dëgg-dëgg kon ku topp yonent bi yàlla la topp kon yonent bi mooy yàlla loolu xat googu moo indi problème bi am tey ci pays bi ñu ne xalifa yàlla bi koo gis nga yàlla xat gaa tax rek xat ga xat sonal la ñu bëri xat yonent bi sallallahu alayhi wasallam wax na ci hadis mu ne ku ma topp man a ataani faqat xat la indi ataan la topp na yàlla
wa man asaani faqad asallah ku ma mooy nga yàlla man yuti amir yi ku topp sama ki ma jiital man def njiit ku ko topp man nga topp wa man asa amir yi faqad kon yii yëpp dafay indi baatu xat waaye soo dofee ni man ngaa ñëw ne kon yonent bi koo topp yàlla nga topp kon xat la indi xat xat xarfu taqiq yaa ngi dégg kon su ko defee kon yooyu da ngay ñëw fekk mu leer nañ xam ne yonent bi sallallahu alayhi wasallam yow sa muqaddam bi sax da ngay wax ne ku ko topp man nga topp ku ko topp toppoo ma ku ko màggal man nga màgg ku ko màggal màggaloo ma mais su si déggee ne mooy yow wala taalibe bi déggee si ne mooy yow doo nangu problème boobu am sa ëtt wala déet aywa kon léegi loolu problème la boo xam ne bu dal baatu xat surtout nag parce que bàyyi def na ñi nga xam ne seen xol yi dañoo jéng li jaxleem ngir seen ak riir xam nga jaahil ak alim di benn dégg nga ak tàbbi guñ tàbbi ci lënt yi te bul fàtte nag point wax ji Cheikh Tidiane wax dajaal bu ñëwee da koy utiliser dégg nga xam nga nit mën na nekk mu masil dajaal mais en même temps mu nekk dajaal it waaw parce que yonent bi sallallahu alayhi wasallam ne dajaal yi 30 la ñu ne ku ci nekk ci ñoom day oote yenantu léegi bu fekkee da nga ñëw oote yenantu oote yàlla te melokaan dajaal yi am na ci yu feeñu ci yow terewulaa bokk ci dajaal yële de ndax oote nga yenantu moom dégg nga terewulaa bokk ci dajaal yële parce que dajaal yële li leen di oote dajaal mag bi ay melokaan la ak oote yàlla mais soo oote yenantu comme ñoom te doo yenantu kon ci dajaal yi nga bokk bu fekkee ne da ngaa oote yenantu oote yàlla nag da ngay nekk ci da ngay bokk ci dajaal ba pare nekk mu masil ba pare nag ci beneen riwaaya ya'tuunakum minal ahadis indi ay xeetu waxtaan yu bees yoo xam ne doo ko dégg ci Baye doo ko dégg ci Cheikhul Khayri doo ko dégg ci Cheikh Tidiane doo ko dégg ci Yonent bi dañoo jaar ne nga jaar ne kon indi ay waxtaan yu bees te loolu du kenn ci dajaal yi moo koy def dajaal yëpp ku nekk da ngeen di ay waxtaan yu bees bu nit ootee Mahdi yu te du Mahdi yu ci dajaal yi la bokk dëgg la bu nit ootee Isa te du Isa ci dajaal yi la bokk ndax ñooyu yëpp ay yenentu la ñuy nekk ñu yàlla yebal la ñuy nekk dëgg la yàlla gindi yebal leen ñu amrul dëgg la kon dajaal yi da nga ci gis ñu bari fekk ci dajaal yi la ñuy bokk kon loolu ci point yi la inna la seen bàyyi may bàyyi na laa yaddulaay fawqa aydiim ñi jaayante yow yàlla lañ jaayanteeg yàlla loxo yàlla moo ne seen kaw yow gisoo loxo yàlla waaye yaa ngi gis loxo yonent bi nga ne kon loxo yonent moo ne seen kaw kon yonent bee yàlla dëgg la waaye bala ngay wax loo xëy xanaa war ngaa xool ci luñ doon jaayante dëgg la ah waaw yonent bi dañ ko tere dugg Màkka yàlla kenn mën na ko tere dugg Màkka dëgg la waaw dëgg la ah kon loolu problème la lépp tamit ña jaayantoo na yonent ñoom déggee ci ne yonent bee yàlla yow ñëw siècle fukki siècle ba ay siècle yow nga ñëw bëgg see gëm ne gëm loo nit ñi yonent bi mooy yàlla dëgg la kon problème am na dëgg la ak tamit ci lan lañ jaayante dëgg la kon yooyu danañ ci ñëw gaa ci ay jotaay am na mbokk mu may laaj jotaay ci wax ji bàyyi wax yàlla nekkoon ne ànd ak dara seen naa leen teg si ñaari baat saraa ko ne loolu amoon ba léegi moo am ne wax ju jara leeral la dëgg la dëgg la se ñu bëri jàppee si ne kon yàlla ba léegi moo fi nekk rek dëgg la ci wax ji bàyyi wax loola amoon ba léegi kon loolu jotaay la dëgg la kon lëntal lu leer ñu ngi ñëw ci lëntal lu leer ba tey xam nga leer na ci alquran ne yàlla jurut dëgg la juruñ ko lam yelit lam yulat léegi benn waaye dégg ñuy wax ne yàlla jurut kenn xelam jox ko ne ko kon jurut kenn lañ wax kenn kon xelam jox ko ne kon yàlla ñëpp la jur du kenn la jur waaye dëgg la ñëpp la jur dëgg la xam nga loolu lëntal leer la dëgg la ah dëgg la
wax jooju sax dégg nga ñenn ci salifé yi di ko jël di ko di si way way day way bàyyi yoonam newu ci gaa wax ne bàyyi ngi pas-pas yooyu la gëm bàyyi yoonam newu ci dégg nga te gis naa ci lettre am taale baay bu nekkoon ca Ghana di làqatoo ci wàllu baatin di créer ay mbir yu bëri bañ laaj bàyyi benn journaliste yaakaar naa sa màkk di ko laaj loolu mu ne kooku la mu wax moom la concerné moom moo ci responsable waaye loolu bokk ci suñ mbir ñun suñ mbooloo mi mbooloo lañ ci jullit ñi dañuy wéetal yàlla yàlla mooy suñ borom yàlla mooy suñ yàlla moom la ñuy jaam dëgg la kon dafa am yoo xam ne salafiyé nag ñi ci ëpp dañoo mànduwul et puis dañu ragalul yàlla mais te ab jullit bu def dara tubaab bi ne yonent bi nii la mel nga na taxaw ne yonent bi melul nii jullit bee ko mel taalee bàyyi bu def dara yow gisoo fu ko bàyyi defee fu ko waxee nga ne bàyyi ni la mel loolu bàkkaar yu bëri ngay oote rek sa bopp dëgg la waa laaxira it yàlla dana ci isaab ci manil muflis dëgg la tuumaal nit lu mu deful wax loo nit lu mu def rek parce que loolu il faut nga def ko pour mbooloom tas pour yow nga am mbooloo loolu rek mooy intérêt bi dëgg la loolu nag du maandu dëgg la kon su ko defee nga ne yàlla jurut kenn fekk liñ ci jublu mooy ñi fi ne ñëpp amul kenn ku ci yàlla jur yàlla jurut daal kon kuy jur du yàlla kon Mariam du yàlla waaye yàlla juruñ ko it kon Isa du yàlla parce que dañ koy jur dégg nga aywa léegi nag nga ne yàlla juru kenn ñëpp la jur mooy lam yelit walam yulat yàlla ñëpp a ko jur lii dara gënu koo reetaanlu dëgg la de yàlla naka la mën a juree ñëpp ba pare ñëpp juraat ko léegi luy yàlla léegi yàlla bi ñëpp jur anamu yàlla bi jur ñëpp anamu ah dëgg la kenn xamul lu muy firi daal waaye maa yow mi ko wax sax yow mënatoo ko firi dëgg la de dëgg la te am na ñoo xam ne jël nañu wax ji jàppee ko xam-xam ci biir taaree bàyyi dëgg la te wax ji dara gënu koo nekk ak réer laa wax ndeysaan maanaam yàlla ñëpp a ko jur ana kii ñëpp jur ana kii ñëpp jur bu dee ci xaqiiqa nga dem xaqiiqa jur amu fa dëgg la jur ci mbindee fi la am dégg nga yàlla kenn la juruñ ko loolu nag li muy tegte ne mooy waa ji wax àggut ci ahadiyatug yàlla gi da koy dégg dëgg la loolay indi nag léeg-léeg nga ne asamaan ci boo xëttee doo fekk yàlla te pourtant moom la yonent bi xëtt fekk fa yàlla ba muy rañaani dëgg la de wallaahi dëgg la ah sara Moustapha lay lan fu mu demoon ah rañ naa bi ah kon fu mu fekkoon foofu xarajtu minal akwaad wa sidi saariyan tajaawasa aflaaka nujuum fu mu demoon ci kan la demoon biiroo ji xëtt yëpp bàyyi ne ku fannaaw te delluwaatoo ci mbindeef nga xam ne booy fannaaw yi génn ci mbindeef dem ci yàlla ñëwaat yow nga ne asum an si koo xëtt doo fekk yàlla parce que mooy wane ne boroom àggut ci yàlla moo tax li muy gis nii rek lay mën a def yàlla pour mën a am lu mu téye kon leeral li lënt xam nañ ko waaye lëntal li leer dégg nga loolu du islaam lu mu xam baat bi nag am na ñaari dégg benn dégg bi dëppwut ak diina ku ko dégg da nga ko war a teg mooy fekk yàlla kenn la nga ne yàlla juróom la wala yàlla fukk la loolu boo ko defee màbbu nga alxuraan màbbu nga sunna ku la gëm rek génnee nga ko ci diine ji am na beneen diine bu bees te bul fàtte ne dajaal yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na man sami'a mina dajaal falyan'am minhu fa inna rajula ya'ti yaxsibu annahu mu'minun fa maa yazaalu bihi limaa ma'ahu mina shubuhaat aw limaa ma'ahu mina shubuhaat hattaa yattabi'ahu yonent mu ne dajaal ku ko dégg na ko daw ndax nit day ñëw ci moom foog ne jullit la du dëñ di utiliser li ànd ak moom ci ay lënt-lënt di ko téye di ko déglu ba topp ko kon dajaal moom day am ay lënt-lënt yu mu indi ba su ne mën naa indi lënt-lënt bu bees lënt-lënt yooyu nag day lëntal li leeroon aywa léegi nag kon su ko defee kon
dajaal bu ñëwee fekk wax bi daf koy utiliser comme ni boo ko firee li nga cay am da koy mën a utiliser daf koy arranger parce que fekk na nit ñi gëm Cheikh Tidiane ba pare gëm waxam bu lëntalee lu leer nga ne ah lii kat alquran waxee ne ko lii lu leer la mooy la Cheikh Tidiane nee na aalim bi day lënta lu leer fekk yow gëm nga Cheikh Tidiane ba pare léegi nag li waroon mooy nga ne ko ah bu fekkee loolu la Cheikh Tidiane wax de dafa war a bokk ci wax yi ñu war a jël tegee ko nee te Cheikh Tidiane loolu la digle mais dafay fekk taalibe boobu préparé wuñ ko ci faydu bi ba loo ko jox mu jël man koo naxit ci Cheikh Tidiane man koo naxit ci Baye waxu Baye bu Baye wax ne yàlla yonent bi du yàlla mu leer nañi waaw ñu indi la waxu Baye boo xam ne dégg nga boo ko firee day mel ni ci sa dégg-dégg yonent bi yàlla la kon da nga naan comme wax na fee ne yonent bi du yàlla léegi nag fii kon dañ ci seet beneen dégg-dégg buy dëppoog lële mais duñ ci am dégg-dégg boo xam ne day weddi lee saraaxatan loolu mooy islam noonu lay doxee moo tax ta'wil am yaa ngi dégg loolu moo tax ta'wil am yàlla am na loxo nga ne comme suñu loxo yi ñu ne déedéet du man ne comme suñu loxo yi ndax laysa kamithlihi shay'un kon dañ koy ta'wil leneen ci beneen maanaa problème boobu nag moo am fii moo war a am fii biddiw bi mënta nekk borom Ibrahima bindut ko ah weer wi noonu jant bi noonu ah alquran wax ne Ibrahima ne biddiw bi mooy sama borom weer bi mooy sama borom jant bi mooy sama borom alquran waxaan ne bu leen sujootal jant bi weer bi sujootal ne li leen bind kon biddiw bi mënu bind Ibrahima weer yi mënu bind kon boo jotee ay wax ji noo ci war a def la nga cay dégg da ngay gis ne mënu caa am ndax Ibrahima yàlla nee na mos a bokkaale te la nga cay dégg bu ca amee la yàlla wax ngay mujj weddi dégg nga wax bi de kon su ko defee loolu problème boobu lañ bëgg a installé at ci faydu bi yeesal ko lu fi bàyyi tegoon la nag waaye dafa ràpp yaa ngi dégg wala dañ ko rey dégg nga wax bi de loolu nag tabax yooyu dañ ko bëgg a daaneel léegi ñun dañ ñëw pour yeesalaat ko ci faydu bi rawatina ci réew mi ñu nekk muy Sénégal niyaabatan xalifatullahi tabaraka wa taala kon su ko defee loolu point la léegi kon andi naa ci ay exemple yu bëri danaa andi na beneen exemple ci maanaam lëntal lu leer dafa am ayat yoo xam ne ci alxuraan gannaaw boo xaajee julli ñi ñetti xaaj mooy ku amu dégg ak am tuuti dégg ak gën a dégg comme ne ko indee ci hadis bi paas léegi aayaa ngi nii day taxaw leer si ñun yaa ngi dégg fekk ay xam-xamang ci yoo xam ne buñ ko génnee yow mi jàppoo ne leer na ci yow dafay lënt ci yow te xam-xam yooyu ñuy génnee mu ngi ci biir aaya bi kon su boobaa buñ ko génnee lëntal nañ lu leeroon ci yow ma indi ci ñaari aaya bëri na nag waaye dama ci barkilu rek aaya ngi ci alquran yàlla ne yéen jullit ñi waare ñëw na ci yéen jógee ci yàlla ak shifa ak hudan ak rahma demal ci kutubu tafsir yi bàyyi ñëw firi aaya ji beneen firi boo xam ne bokkut ak ni ko kutubu tafsir yi firee te ñoom lañ firi day dugg ci firi bii te la bàyyi indi day ëpp ñoom lañ indi dafa am koo xam ne alquran waare la alquran saafara la alquran njub la alquran yërmande la bàyyi ñëw waare def ko sariatu dégg nga wax bi de ñëw jël dégg nga shifa def ko tariqa muy ay askar yooyu wedda te askar yi boo koy wedde yi day saafara jël hudan def ko xaqiqa léegi jël hudan def ko xaqiqa te xaqiqa mooy nga dem génn kaw ni bi rañaan rek àgg ci sa borom léegi rek mooy xaqiqa boo ko doon tënk yonentu bee ko njëkk a def dégg nga aywa la nga doon dégg gëm ko boo demee ba janoog moom egg nga ci tigi
tigi dëgg la ah egg nga ci tigi fa qultu laa shakka anta kon xaqiqaa ngi noonu dëgg-dëgg dégg nga yàlla bëgg la nekk say bët nekk say nangam dañ nga mbir ma dégg nga xaqiqaa ngi noonu jege yàlla ba nga xamee ne yëgatoo sa am gi am ak yàlla gi rek ngay yëg xaqiqaa ngi noonu ah loolu leen njub la ku jege yàlla noonu ah egg nga ci dëgg-dëgg ci xaqiqa gën naa yaatu noonu wa rahmatun mu ne mooy maarifatu te ku ne xam na ne xam-xam yërmande la yaa ngi dégg waaye xam-xam bi ëpp doole mooy xam jëmmi yàlla ji yaa ngi dégg wax bi de kon mu indi mu firee ko nii waaw ki ko firee woon neneen te lam ko firee génnut lii bàyyi wax waaye lii bàyyi wax moo ëpp gën a sut lam waxoon su ko bàyyi firee nii léegi la leeroon ci moom day mujj mel ni lu lëntaat parce que génne nañ ci bees yu mu xamut kon su boobaa lëntal nañ li leer dégg nga wax bi de ma joxaal la beneen exemple pour ñu bañ a jël temps wal takum minkum ummatu yadoona ilal xayri xam nga boo ko firee mooy dana am benn xeet bu nekk ci yéen benn mbooloo bu nekk ci xeet bi oo nañu yëm ci lu baax digal nañu lu baax tere nañu lu bon yaa ngi ne ñooñu ñiy def loolu ñooy ñi texe dégg nga waaw léegi dégg-dégg bu rafet la mais bul fàtte ne texte bi man ko yor am ci dégg-dégg yóbbu ko kuloo ko gën a dégg léegi kuloo ko gën a dégg ñëw dégg-dégg bi leer na ñëpp daa ko nañ ci waaye nag am na ay points yu am problème mooy xayru mooy lu baax maaruf mooy lu baax léegi kon luy différence yu ñaar yi bu dee xayru mooy yiw moom dégg nga ñëpp a ngi koy dawal di ko uti yaa ngi dégg wax bi de ana bi xayri dégg nga xayru yiwu zahir xaalis dëkk bi neex na ana bi xayri maa ngi am xaalis maa ngi nanga maa ngi ci jàmm buntu bu yaatu la léegi nag su ko defee léegi bàyyi ñëw firi ko comme ni ko gars yi firee ci zahir ci borom xam-xam firee ba pare firiyaat ko léegi déglul bàyyi ni mu ko firee ba mu ñëw ci yaddoona mbooloo moom nga xam ne ñoom ñooy addaawuna ñiy oote yaa ngi dégg nga xam ne boo firee firi bu njëkk mooy jullit bu nekk mën naa oo nit ñi ci lu baax waaye problème ci boppam mooy bu fekkee ne jullit ñëpp mën nañu oote ci lu baax yàlla na benn mbooloo ci jullit ñi kon léegi loolu xusoo si taxaw na dëgg la maanaam nit ku nekk ñun ku jullit bu nekk mën ngaa oote ci lu baax mën ngaa oote ci lislaam lu baax la kon xayru bi mën nañ ko firee islam baax na mais su yàlla ne su nit ñëwee ne ñiy oote ci xayru ñooy sëriñ ci tariqa bi léegi beneen problème taxaw na ah leeroon na si ñun ba pare waaye lëntal nga ko lëntal nga ko bi du mooy li nga wax amut waaye indil nga ñu benn problème benn muskila ci léegi ci wax ji aywa léegi am na koo xam ne gëmu tariqa nga ne ko wa daayi ilal xayri fi laqati su yooku tariqa dégg nga wax bi de léegi kon lii dafay nekk lu lënt ci moom am na koo xam ne daa jàpp ne julli bu nekk mën naa oto ci lu baax nga ne ko déedéet parce que wal takum minkum umma la wax kon am na lu ko leerutoon ci biir aaya bi léegi ne su boobaa indil nga ko benn problème bu mu war a régler waaye du da ngaa lëntal li leer mais da ngaa génnee xam-xam boo xam ne day mujj lënt ci moom la leeroon ci moom day lënt ci moom Allahu akbar dëgg la parce que jàppoon na ne julli ñëpp mën nañu ote nga ñëw ne ko déedéet benn mbooloo la jàppoon nañ ne xayru mooy lu baax nii rek nga ne ko waa xayru lu baax nii de ci xayru la bokk waaye xayru bi leneen lay jàngale tegtaloon na la nga ko firee diggu na ci dëgg la waaye du loolu kese dégg nga beneen bi lu baax islam ñëpp xam nañ ko te ñi xam islam ñëpp xamuñ yàlla nga ne ko xamul yàlla xamoo xayru ah xayru boo xam ne il faut benn mbooloo oote ci kon mbir yaa ngi gën a lënt yaa ngi dégg maanaam li leeroon ci ñun yow yaa ngi koy lëntal kon bu pareeg ñun dañ naan kon affaire bi ndeke leerul yow lëntal nga liñ jàppoon ne leer na
kon aw nit jàpp dara ne leer na nga ñëw ne leen leerul yaa ngi dégg lëntal nga ko waaye lëntal boobu islam nangu na ko parce que day tax ñu àgg ci la affaire bi la affaire bi di wax carrément day tax ñu gëstu ko mu leer ci ñoom te ubbil nga leen buntu bi est-ce que dégg nga wax bi de dañuy wax ne fahmu suwaal ni su jawaab boo déggee suwaal bi rek am nga genn wàllu tontu bi mooy ubbeeku nga léegi pour mën a jot ci jawaab bi léegi déglul Baay mu ne ñiy oote ci xayru ci xaqiqa ñooy sëriñu tarixa bi pourtant tarixa bi am na ay muqaddam faydu bi am na ay muqaddam ñoo xam ne oote wuñ ci xayru léegi mu ne ci xaqiqa ñiy oote ci xayru ñooy sëriñu tarixa bi kon beneen problème juddu na ah léegi nag oote ma foogoon ku nekk mën na ko bàyyi ne déedéet fa man lam yakun lahu tawhid wal istiqaama lam yakun lahu maqaamu daxwa ku amul tawhid ak istiqaama amoo maqaama daxwa pour bokk ci mbooloo mi ah kon beneen problème am na yaa ngi dégg wax bi de léegi nag tawhid boobu am na koo xam ne lim ko def mooy jugee fi yàlla kese ne fi waa su boobaa moom bu fi jugee yàlla kese ne fi naka lay ootee yaa ngi dégg ah te bàyyi ne ne ñaar yi da nga koy am pour mën a def oote bi kon yow tawhid bi nga foog est-ce que bokk na ak tawhid bi bàyyi di wax dégg nga te tawhid bi bàyyi di wax dégg nga mooy mu ngay am mën a oote am istiqaama te istiqaama mënoo ko am mukk nekk yàlla mooy nga jub jub duñ ko xaar ci yàlla ndax yàlla du dëng ba ñuy xaar ci moom jub fastaqim kama umirta wa man taaba maak te bàyyi bi mu firi istiqaama ci àqam mooy nga baqaa gannaaw boo defee fanaa kon istiqaama bi pour jaam bi la mooy def baqaaw gannaaw bu mu defee fanaaw léegi te baqaaw mooy nga tàqale yàlla ak mbindeef di gis yàlla di gis mbindeef ku nekk nga jox ko àqam léegi nag loolu soo fi new ndax di nga ko man ah léegi nag tawhid mooy nga jàpp ne yàlla mooy sa borom yaa ngi dégg léegi li la utal ak am bi mooy moom daf ko jàpp te gisu ko yow na da nga ko jàpp gannaaw boo ko gisee kon yaa ko gën a mat tawhid ñaar yi da nga ko am yàlla mooy sa borom nga nangu ne mooy sa borom lim bëgg nga ne ci lim bëgg nga ne ci yaa ngi dégg ba pare nga jub gi mooy tegtal ne lim bëgg yaa ngi ci ne la si na xaalu rabbuna allahu kon saahibul istiqaama faaw moo yàlla nekk boromam ah kon day am tawhid ba pare am istiqaama ne la si na xaalu rabbuna allahu tawhid a ngi noonu su ma istaqaamu istiqaama nga noonu kon kii oote faaw yàlla nekk boromam ba pare mu am istiqaama léegi nag kon lii bàyyi wax fa man lam yakun lahu tawhid wa istiqaama mooy inna la si na xaalu rabbuna allahu su ma istaqaamu te aaya bi leeral la kon borom tawhid yàlla mooy tawhid pour sa borom tawhid mooy yàlla mooy nekk borom moo tax nag dana am fu ma leeral bu baax gis nga pays bi taalee bàyyi bëri na loo xam ne tax na mënuñoo déggoo ak ñoom dafa am gis-gis bu ñu am te wérut taalee bàyyi yu bëri dégg nga ñi may déggul nag taalee bàyyi mooy koo xam ne taalee bàyyi dëgg du am gis-gis yi waaye ku bëgg a nekk taalee bàyyi def intisaab aska noo ne moom taalee bàyyi la ba nga xam ne ami loolu lañ koy woowee ci buntu boobu lañ waxee mooy dëgg-dëgg tawhid mooy nga jógee fi yàlla kese des fi mooy waxu Cheikh Tidiane boobu xaqat tawhid laa tudd rek li annaka ma dumta takunu mawjud wallaahu mawjud fa sama isnaani fa ina tawhid nga xam ne laa tudd rek dëgg-dëgg tawhid deeful ko jot feek yaa ngi nekk di am yàlla di am ñaarang fa yaa ngi dégg kon ana tawhid dégg nga laa tawhida ila isa kana tawhidu lillahi billahi ilallaahi wa hadha la yaslux ila min tariqil fana dégg nga tawhid du nekk lu dul tawhid bi yàlla moom tawhid bi nekk ci yàlla jëm ci yàlla te lii du am mukk lu dul ci yoonu fanaaw dégg nga wax bi de lii mooy li Cheikh Tidiane wax Baye biñ ko laajee ne ko ndax léegi ki àgg ci yàlla wéeta na yàlla mu ne ki àgg ci yàlla wéetulul yàlla li annal waasila laysa bi muwahidin ki àgg ci yàlla wéetulu yàlla li nafil asma wa sifaat wal li nafil quran asma wa sifaat wal quran ila halumi jara wéetulul yàlla ndax dàq gi mu dàq tur yi ak melo yi dàq alquran yaa ngi dégg
xam nga alxuraan daa saxal yàlla mbindeef léegi kii àgg ci yàlla moom daa dàq yàlla daa dàq mbindeef saxal yàlla bàyyi ñu ne ko ndax am na tawhid mu ne amu tawhid kon ki jàpp ne soo fi jógee yàlla des fi yow yaa wéetal yàlla bàyyi mu ne yow wéetaloo yàlla moo tax mu ne tawhid bi dégg nga tawhid bi yàllaa ko moom ñu ne ko bàyyi waaw ki àgg ci yàlla moom lu mu am foofu mu ne samia tawhidu minal xaq dafa dégg tawhid bi ci yàlla moom dafay déglu yaa ngi dégg yàlla mooy wax ne laa ilaha illa ana kenn jaamuñ kenn ku mooy moom loolu mooy tawhid moom mu dégg loolu waaye du moom moo wéetal yàlla kon taalibe Baay bi jàpp ne soo fi newul yàlla kese ne fi loolu mooy wéetal nga yàlla yow yaay juum foofu wéetaloo yàlla dangaa dégg yàlla wéetal boppam maanaam kalimat tawhid bi yàlla ne man maay borom bi loolu nga dégg yàlla wax ko yaa ngi dégg mais du yow yaa wéetal yàlla dégg nga wax bi de lii Baay mu ngi ko wax ci tafsir bi te loolu problème la bu ngand ci kii bi moo tax mu ne laa tawhida ila isa kaana tawhidu lillahi billahi billah moo tax ñu ne la foofu laa tudd rek yaa ngi dégg wax bi de tawhid la boo xam ne dégg yàlla ne moom mooy yàlla loolu fekk yaa ngi fi ne doo ko am loolu mooy secret bi léegi bokkute yow nga wéetal wax ne yàlla mooy yàlla loolu yow def nga tawhid daa ko tur yi daa ko melo yi saxal nga alxuraan mais yàlla nga dégg yàlla ne moom mooy yàlla comme ni ko garab gi amee woon kon loolu fekk yaa ngi fi ne yàlla ne fi deux ma nga fa mënoo koo am kon tawhid ay xaaj la daal ci gàttal tawhid ay xaaj la tawhid bi nga xam ne yàllaa ko waxal boppam nga dégg ko boobu mënoo ko am lu du ci fannaaw est-ce que dégg nga wax bi ne mais yow pour nga def am tawhid il faut nga ne fi yàlla ne fi léegi dafa am tawhid boo xam ne da nga wax ne yàlla mooy yàlla déggee woo ko ci yàlla wala déet waaw léegi imagine nga dem ba yàlla waxal ko boppam nga dégg ñaari boobu xam nga kon loolu tawhid dëgër na yaa ngi dégg ndax léegi dégg nga ko ci ki nga war a wéetal loolu daloon garab ga ca yàlla dégg nga wax bi de dafa dégg yàlla di wax ne moom mooy yàlla mu ne tekki di ko dégg moo tax Baay mu ne nit bu àggee ci yàlla laa ilaaha illa ana génn ci moom nit ñi jàpp ne moo wax yàlla Baay mu ne même moom dafay dégg wax ji dëgg la wala Baay waxu ko dëgg la waaw kon du moom wax ji waaye moom sax ni nga koy déggee moom noonu la koy déggee waaye lii nag ban sëriñ moo mën a jàpp sa loxo ba comprendre ko comme ni ko Baay waxee problème bii nag la taalibe am ñu jaxase affaire bi jàpp ne léegi tawhid mooy nga jógee fi yàlla rek ne fi déedéet loolu mooy nga déggee tawhid ci yàlla dëgg la kon loolu dafa nekk point boo xam ne bu ñu war a leeral na muqaddam yu bëri dañ see tarxiis te xam nga Baay def ne borom xam kilifa bu tarxiisee aalam bi yëppay tase xam nga lu waral mooy yow boo daanoo sa mbooloo yëppay daanu question boo ci daanoo ñi la gëm ñëpp dañ ciy daanoo moo tax Baay daanu wax ci Jawaahir Rasaa'il nañ moytu kilif mag mu tarxiis faydu bi nag problème bi ci am mooy mag ñi mooy muqaddam yi daf ci bëri ñu tarxiis dëgg la te boo daanoo ci gëm-gëm taalibe yi ko gëmoon ak yow yëpp ñëppay daanu buñ la gàggantee ñëppay ànd yow bokk ak yow mer bi parce que dañ laa jàppoon ne doo juum dëgg la loolu problème la boo xam ne bu mag la ci buntu boobu dafa nekk mbir moo xam ne mu jar a bàyyi xel kon Baay nga gis ni mu tasee aaya bi na am mbooloo mu oote jëme ci xayru Baay mu ne nag pour nga bokk ci mbooloo il faut nga am tawhid istiqaama kon du xam-xam rek la laaj dëgg la du mën a waxtaan rek la laaj du mën a oo nit ñi ci dara am ay argument la laaj mais faaw nga am tawhid faaw nga am istiqaama dégg nga ba pare nag mooy la waaw ku amul tawhid istiqaama buy digle mën naa digle loo xam ne yaa ngi dégg wax bi de luñ tere la parce que jubut dëgg la mën naa tere loo xam ne luñ digle la parce que jubut xam nga nit bu jubut intérêt rek ci lay dox dëgg la de wala déet waaw mu indi ci misaal nag kaman balaqa fi maqaamil jami yaa ngi dégg mu indi ci misaal boo xam ne moo dal tey waa faydu bi mu ne ku egg koo xam ne dafa egg ci jamu mooy ku egg ci yàlla yàlla ir ko mbindeef mën a tudd a gis mbindeef bëri na lu muy daganalee lu araam
dëgg la te loolu bëri na ci faydu bi dëgg la wallaahi yaa ngi dégg dëgg la te lii yëpp génnut ci wal takun minkum ummatu yad'una ilal xayri dégg nga maanaam pour wane ne pour nga oote laaj na lu bëri pour nga bokk ci ñiy oote laaj na lu bëri yaa ngi dégg wax bi ne mu indi nag wa ulaa'ikumul muflihuun mu ne wa ahlul falaahi mutlaq ñi nga xam ne ñooy muflihuuna yi te moo ñëw ci biir aaya bi mooy hum lazina lam yabqa lahum hijaab ñoom seen kiiraay yi waroon dagg yëpp dagg nañ ko ñii nag hum xulafaa llaahi fi ardi ñoom ñooy représenté yàlla ci kaw suuf dégg nga gannaaw xalifa yàlla bi ñoo nekk ci ronam nekk xulafaa wu laa dëgg la dégg nga xulafaa dëgg la loolu nu waa boo xulafaa awsalana allah wa iyaakum ila maarifati xaqiqatil xaal yal nañu yàlla yeggale ak yéen ñu xam dëgg-dëgg xaal parce que xaal ñu bëri ñu ngi koy wax te xamuñ ko te xaal lu yàq lu bëri ci faydu bi la xay xaal dëgg la de wa sarafana bi wusuli ila janabihil mutaal ba pare yàlla terale ñu àgg ci côté yàlla yaa ngi dégg ñu àgg ci wetu yàlla yàlla ne fi ñu ne fi dëgg la yaa ngi dégg ñu koy gis mu ñuy gis fekk dagg nañ kiraay yëpp dëgg la yàlla nañu terale loolu mooy muflihuna gam doon wax ci biir aaya ja nga ñëw ci xayru mooy la ku xamu xayru xamoo yàlla kon ki jàppee woon xayru mooy jàmm rek wér gi yaram ana bi xayri dëkk bi neex na ana bi xayri kon bu fekkee loolu mooy xayru bu loolu rek lay firi kon ku xamul yàlla ci àdduna bi amul ah ñëpp xam nañ ah ñëpp xam nañ yàlla kon de kon loolu problème bi kon loolu la dégg nga kon boo xiifee sax xam nga ne xayru mooy nga lekk ba suur dëgg la jàmm mooy nga lekk ba suur dëgg la de kon même melentaan bi sax xam na xayru dëgg la parce que ku nekk boo xiifee da nga dox ci noo def ba lekk dëgg la kon naturellement nature bi sax xam na xayru dëgg la soxla na lu koy jëriñ ak lu ko du jëriñ dëgg la kon suba boo ñëwee na xayru mooy yiw rek nañ ko teg foofu booy yaa taxaw mais fa bàyyi di waxee yow yeggoo fa yeggu goo fa ñun nag ña nga fa bàyyi di waxee dëgg la léegi nag imaginel xayru boobu bàyyi dem ba jaraari ne minu fii la ataaniyel xayru aaya bi gën naa ki yàdde waaw dégg nga minu ataaniyel xayru dëgg la benn waay juddee fa ñu koy woowee seexul xayri dégg nga dëgg la tuddee ko xayru muy tuddee ko seexul xayri dégg nga léegi nag bàyyi ne ku xamul xayru doo xam yàlla ku xamul yàlla xamoo xayru man lam yaarif laa lam yaarifu xayri kon da ngay gis ne ki xamoon xayru ci firu zaahir dafa mel ne bàyyi mu ngi lëntal aaya bi leeroon ci moom mu ngi koy lëntal waaye lëntal bi mooy ubbil ko ay porte xam-xam mu gën a xuusaat pour xam ne lim xamoon am na ko gën a kii mais du mooy ñëw weddi aaya bi du loolu dëgg la indi ci lu ci gën a kawe lim ci xam la mais du mooy ñëw weddi lam ci xam dëgg la te wér te mu wér dëgg la kon su boobaa da ngay gis ne kon xayru mutlaq yow xayru yi nga doon wax yëpp anaa bi xayri maa ngi ci jàmm dégg nga ñun ñu ngi ci jàmm dëkk bi neex na sama poos am na xaalis dégg nga wér naa xayru yi yëpp nga xam ne xayru mu xayal la mbindeef yëpp mën nañ ko xam jarul ooti dëgg la dëgg la waaye mu ne isil xayrul mutlaq kon soo ci déggee woon xayru mu xayat duñ la ko aye dëgg la yaa ngi de waaye af xahu moo ngi ñëw mooy xayru bi xayru mutlaq la te boo seetee bu nekkutoon xayru mutlaq yàlla du la wax ne na am mbooloo mu oo nit ñi oo pour ñu dem ci xayru dëgg la boole koo digle lu baax tere lu bon dëgg la kon xayru faaw ñu xam mu am lu mu doon dégg nga mu ne xayru mutlaq wal kamaalu mutlaq allazi yakun lil insaan bi xasabi nawi min maarifati aqwali soo ilay kama kaana nabi sallallahu alayhi wasallam mu xayru mutlaq daal mooy mat guñ boyal mooy maanaam boo ko doon tënk daal mboolem xeeti xam yàlla yi boo ko boolee ak mboolem xeeti àgg yi boo ko boolee lii mooy xayru mutlaq allahu akbar yaa ngi dégg léegi nag xayru mutlaq boobu boo ci xasee ñëw kon li nga réeroon ci yàlla yëpp dana leer dëgg la barab yi nga waroon àgg ci tajiliyaat yi ci maqaamaat yi yëpp da nga ca mën a àgg léegi nag kon su boobaa boo fa yeggee rek xayru moom mat na yaa ngi dégg wax bi de yegg nga ci xayru mutlaq te loolu yonent bi amoon na ko waaye mënu koo joxe Cheikh Tidiane amoon na ko waaye amul ndigal pour joxe ko Cheikh Ibrahima amoon na ko waaye amul ndigal pour jox la ko léegi bàyyi ñëw ba fi mu war a feeñee mu ne min ataaniyal xayru dëgg la muy defaat beneen junju dëgg la kooku nag bi mu ñëwee moom ne ilaa maarifatillaahi jalla jalaaluhu alati ya xaayatu xaayaat xaayaat dégg nga
dëgg la kon loolu bàyyi indi ko ci aaya bi te lii may wax mu ngi ci kaasif dégg nga benn mu xadam di ko jàngale ci pays bi nag dëgg la dégg nga te pourtant waxu bàyyi la dëgg la waaye dafa am ñoo xam ne waxu bàyyi yoo xam ne dañ koy daw dëgg la parce que day nekk loo xam ne boo ko jàngalee doo mën a dem Kaffrine doo mën a dem Saloum dëgg la doo mën a dem Dakar dëgg la dégg nga gànnaar rek lay mujj affaire bi Dëgg du la arrangé doo ko jàng doo mën a dem Kosi doo mën a dem feneen ak feneen dëgg la kon su boobaa problème bi fii la nekk mooy nit ñi seen bakkan la ñuy firee waxu bàyyi dëgg la maanaam yahudiyatu bi moo fi nekk dëgg la lu la arrangé ngay jël lu la arrangé wu doo ko laal dëgg la dégg nga kon su ko defee loolu problème bi fii la nekk dégg nga léegi nga gis ne wal maaruf lam firee maaruf bokk te xayru te maaruf ak xayru lu baax rek da nga firee lu baax lu yiw lu baax la maaruf lu baax lu yiw la dégg nga wax bi de waaye bàyyi ne maaruf mooy lu lay jegeel xayru kon lu baax lu lay jegeel lu baax munkar mooy li lay soril xayru kon lu bon lu lay soril xayru kon objectif bi fañ jëm mooy xayru waaye danañ jaar ci maaruf yi dëgg la dégg nga te moytu munkar yi allahu akbar lépp loo xam bëgg a dox si diggante xayru rek munkar la lépp lu lay jegeel xayru rek maaruf la léegi nag suñ demee ba xam fu xayru ne dañ xam ne li ci diggante bi yëpp ay maaruf lañ dégg nga wax bi de su boobaa nag dangay gis ne kon loolu aaya ji buñ ko tegee ba pare la leeroon ci yow dafay mujj lëntaat wallaahi te boobaa nag dégg-dégg bii ci lëntal lu leer dégg-dégg bii alxuraan ak sunna du ko bañ waaye dégg-dégg biñ ci njëkkoon a wax alxuraan ak sunna da koy bañ dëgg la su boobaa nag lii moo tax ne boo am na xadara yooyu nekk ñu xamal la lii ne aalim ci àq mooy koo xam day leeral lu lëntal lu leer ñu yem ak yow foofu da nga naan kon sama sëriñ bi bés bu ne bu waxee lu lënt day tegte ne mooy aalim ci àqiqa dëgg la bés bu ne bu lëntalee lu leer day tegte ne mooy aalim ci àqiqa loolu nag mën na la faa toog loo dëgg la te bëri na ñu feeg yooyu ba sapeur pompier di ñëw dëgg la génne la ci li nga lam noonu dëgg la looloo tax nag mbokk yi léeg-léeg ñuy bëgg ñu noppi dëgg la ndeysaan dëgg la de waaw parce que ñun taxawaayu sapeur la ñuy taxaw ci buntu boobu dëgg la dëgg la dégg nga taxawaayu sapeur dëgg la la ñuy taxaw ci buntu boobu dëgg la macha te buñ la xamalee ñaari baat yi rek la te yaruñ la ci ne Cheikh Tidiane bu waxee loo xam ne yow gis nga ne lii li nga jot a dégg ci sharia dëppoot ak moom li nga war a dem mooy tegg wax ji seeti ku la gën a dégg waxu Cheikh Tidiane ak sharia mu peesee la boo demee ba ñëpp peese ko te dëppoo wax ji da nga ko war a teg loolu la Cheikh Tidiane wax fatrukuhu moom moo la ko digal dëgg la mais di yow dañ lay jox wax ji nga gis ne wax ji kat dëppoot ak alquran ak sunna nga ne Cheikh Tidiane ko wax kon dama koy jël dëgg la dëgg la te Cheikh Tidiane du wutee alquran ak sunna dëgg la kon da nga naan dégg-dégg bi ma ci am kon laay war a jàpp ne baaxul ma seet beneen dégg-dégg boo xam dana dëppoog alquran ak sunna problème bii nag moom lañ am ci waxu bàyyi moom lañ am ci waxu Cheikh Tidiane yi dëgg la moom la ñu am ci wax yu bëree bëri dëgg la dëgg mooy sa sëriñ bu waxee loo déggu tegaaleel wax ji ne parce que mënoo ko peese ba nga koy dégg waaye doone force da nga koy dégg tey dëgg la dëgg la wala da nga koy utiliser te yow soo ko utiliser da nga indi coow ci pénc mi dëgg la mais tegaaleel wax ji rek teg ko fa même bu dee fukki at teg ko fa rek dëgg la de da nga dajee ku la ko mën a peesel wala yow yàlla indil la bés nga mën koo peese kon problème bii mooy problème bi nekk ci adara yu bëri am na ñoo xam nag ñu ngi koy jëfee te jànguñ ca wax ji dëgg la yaa ngi dégg wax bi de am na ñu foog ne xaqiqa mooy wax lu kenn mënta dégg wallaahi dëgg la surtout loo xam dafa jaar nii alxuraan jaar nii dëgg la loolu nag lu matériel la te loolu luy dalil bi dëgg dëgg te gis nga leeral li lënt boo demee ci yaayri man da nga fekk buntu boo xam ne ay alxuraan yi jafee firi lañ fay laaj Cheikh Tidiane mu koy firi ak hadis kon Cheikh Tidiane leeral na lu lënt waaye demal ci yaayri man ba xam da nga fa génnee wax joo xam day fekk lu yàlla saxal Cheikh Tidiane lëntal ko wala mu weddi mu weddi ko mooy lu yàlla saxal rek dëgg la bàyyi boo demee ci yaayri saay kaasif ay mbir yu lënt la fay leeral dëgg la kaasifu ilbaas du ko tax a ñëw dëgg la waaye doo fekk lu yàlla leeral ba mu leer bàyyi ñëw ne da ko yàq dëgg la dëgg la doo ko fekk Cheikhul Xayri doo ko fekk waaye nag dajaal moom bu ñëwee moom dégg-dégg bi mu ciy jël mooy dégg-dégg boo xam day yàq diine ji dégg boobu lay jël te loolu alxuraan waajal na ko bu yàgg
jël aaya wala hadis seet noo ci soppee pas-pasu diine ji yaa ngi dégg wala loo xam ne dafa desee leer ci nit ñi nga seet yow pas-pas boo ci judduloo boo xam ne nit ñi dañ ci jaaree weddi seen diina comme ku bëgg a tàqale yàlla ak yonent bi safar nga jëm ndax yàlla ak yonent bi ñoom ñoo gën a yeeyoo nga sàkku seen gërmande mu indi benn demir yu kenn nga ne kon lii day fekk ne yàlla ak yonent bi kenn la dégg nga wax bi de dégg-dégg boobu est-ce que dëppoo naag aay yi nga xam ne dañoo saraa nga xam dañuy wane ne yàlla ak yonent bi duñ kenn dëppoo wuñ te yow julli bi ngay julli rek daa weddi yow li ngay wax booy li xam la yow ashhadu an laa ilaaha illallaah wa ashhadu anna muhammadan abduhu wa rasuluhu booy taayee looy wax booy li xam lay wax kazalik kon yow sa julli gi ngay julli sax xanaa waroon na laa gàgganti dëgg la de wallaahi booy wasifa lay wax allahumma salli ala sayyidina alfaati waaw ki war a julli ak ci kam war a julli ñaar la wala benn ñaar rek dëgg la kon da ngay gis ne problème bi dafa am waaye nag kan moo koy lijjanti fii la problème bi nekk kon ala kulli haalin lii mooy li waxtu yi dañu waxtu yu permettre dëgg la macha allah dégg nga du ñàkk ci beneen jotaay ñu ubbiwaat ci ay yeneen buntu waaye yaakaar naa ne daal xaw nañuy tënk dara waaw macha allah xaw nañuy tënk dara leer na li nga tafsir ci waxu Cheikh Tidiane boobu al alimu ala al haqiqa man yushakkilu al wadiha wa yuwaddihu al mushkila indi nga ci ay leeral yu bëree bëri rawatina lëntal lu leer loolu nga xam ne moo gën a sonal nit ñi macha allah def nga ci bayaan bu leer rawatina ak waxi baay yi nga indi yoo xam ne baay ñëw na ci biir alquran indi ci yenn dégg-dégg yoo xamante ne mën na sut xelu nit ñi te fekk loolu yëpp ngir gën a yëkkati waat seen yitte la waaye loolu te du weddi alquran kon loolu ñu ciy sant yàlla bu baax kon ñu ngi wax rek ne ñu ngi bàyyiloo xel mbokk yëpp ñu bàyyi xel émission bi rawatina sax ñu ngi lay ndokkeel bu baax si temps bu bëri bu njël yaakaaruñ ne woon sax di nga am temps wu leeral lu bëri li yëpp waaye ñu ngi ciy sant yàlla bu baax rawatina bi nga laalee ci wàllu tawhid loolu moom xam naa ne du ñàkk dinañ ci am jotaay carrément nga leeral lañu la mooy tawhid carrément parce que tawhid bi nga wax ni taalibe yu bëri loolu lañ gëm mooy tawhid moom mooy yàlla rek nekk fi ñu bëri loolu lañ gëm waaye leeral nga ci lu am solo kon bëgg nañ yenn wax yooyu wax yi nga xam ne nit ñi ñu ngi si am problème nga ñuy siy dimbali rawatina wala buxtuma indi boobu nga xam ne ñu bëri ñu ngi ciy gëmee ne Baay mooy yàlla ak al insaan huwal haq yooyu ñu bëri ñu ngi siy jaaree di gëm ne nit ki mooy yàlla yooyu yëpp ay lënt loo xam ne bëgg nañ ci ñëw incha allah su la ko sa jot mayee semaine bu nekk bu ñu mënoon am benn 30 minutes sax danañu gënal incha allah ak yenn aaya alxuraan yi nga xam ne lënt na ci émission bii di Kashiful Albas comme niñ ko tuddee rek nga xam ne dañoo fas yéene taxaw nekk sapeur pompier ci diina ji la ñuy wax parce que diina ji dafa yaatu tarixa bi ci la bokk faydu bi ci la bokk faydul faydi ci la bokk loolu yëpp ci diina ji la kon loolu moo nekk suñu taxawaay ñun di la sant di la gërëm di la ñaanal yàlla di ñaanal yàlla képp kuy suivre émission bi di Kashiful Albas yàlla na yàlla may la xol bu dal yàlla may la dégg ak topp xam-xam yi nga xam ne Cheikh Ousmane Mbow leeral na ko ci émission bi yàlla na nekk kàddu yuy jëriñ mboolem ñu amoon pas-pas yi nga xam ne dëppoowut ak alxuraan ak sunna yàlla na yàlla dimbalee leen ci kàddu yi yàlla orienté leen ci kàddu yi ba teg leen ci yoon bu leer ci yoonu siraatul mustaqim kon foofu la ñuy yëkkatee jotaay bi di ñaan sëriñ mu tàggatoo ak mbokk taalibe yi ñaanal leen yàlla ba suñ beneen jotaay incha allah bisimilah. ala kulli haalin ñu ngi sant yàlla bu baax di wax ne lu ci jub ci mbaax ak yàlla la ak waasite yi nga xamee ne moo dox suñ diggante ak yàlla ñu ngi leen koy gërëmee li ci dëng ci suñ matadi la ñu ngi ci tuubal yàlla di ci tuubal ay jaamam yëpp mais namm bi rek moo gën a am solo te moo gën jëf ji niyetu mu'min xayru min amali yéene ku gëm yàlla moo gën jëfam alaa kulli haal li ñuy tënk ci wax ji daal mooy diina bàyyi nee na mooy alquran ak sunna xalifa yàlla yëpp seen wax ci diina ji la bokk ndax dañuy gas aay ak addis yi rek génneen ñu si ay meññetu dégg-dégg kon la ñuy wax du génn alquran ak sunna moo tax ñu sañ a wax ne diina ji alquran ak sunna la te xam nañ ne am nañ ay wax yuñ wax waaye wax yooyu du uteeg alquran ak sunna moo tax ku déggee seen wax lu uteeg alquran ak sunna minallaahi ci yàlla bàyyi ko
wala ci malaaka la bàyyee ko wala ci seytaan la bàyyee ko wala ci sa bakkan la bàyyee ko su utee rek xamal ne moom mënul bàyyee ko ci yàlla jarul laaj mënul bàyyee ko ci malaaka jarul laaj nga xam ne kon léegi sa bakkan la bàyyee ko waaye wala mu bàyyee ko seytaane dégg nga dégg léegi-léeg dala yow la enrage ci sa business mais bokku ci diine ji mais da nga koy génnee pour sa business dox xam nga ñaar yooyu bokkuñu dégg nga wala boo xam ne seytaane la si nax pour yàq sa passeport yàqaale si ñeneen parce que yow porteur de voix nga am nga image nit ñi dañ lay déglu mu ne kii naa jaar ci moom ah jàllale li ma bëgg a jàll seytaane foore ne noonu kon ala kulli haal in uridu illa al islah mastataatu ma tawfiqiya ila billah alayhi tawakkaltu wa ilayhi unib wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh masha Allah فسورة إبراهيم تبقي تذكرا إذا أبى للمولى علي وتفكرا متى دفنوني في تراب تحدثوا